bëgg moo man loolu Sëñ Tuubaa nag loolu la bëgg a wane daa bëgg a wane capacité bëgg pour nit ñi xam ne moom dafa soo kenn mënta am loolu moo tax mu prôné société boo xam ne société boobu du dox ci légifération kenn du ko doxal ci kaw ay loi ndax société yi dox ci loi ñoom ci ragal la ñuy dox doxuñu ci kaw bëgg te ragal moom lu muy dox wérut ndax la nga ragal bis boo ko ñemee lam la santoon ba dox loolu mooy waral ab société bi dem ba ci yàgg nga not leen ñu yaru ba ci yàgg ñu ñeme la bew li ko jur mooy loolu day dox ci kaw ragal mais société bi dox ci kaw bëgg nga xam ne moom d'accord naa bi mooy jiitu loi bi kon jërut a def loi ngir liñ soxla bis bi ñu ko wax ñëpp d'accord nañu kon jërut a prévoir li ñuy tere itam saa suñ ko waxee ñëpp araamal nañ ko seen bopp jërut a prévoir di ko aussi am naa tere tox ba léegi am na gone yu am ñaar fukki at ak juróom ñu xamul cigarette lu muy xeeñ loolu kii maan la bu nit ñi seet te fan lañu bind ne dañoo tere cigarette am na xale yu am ñaar fukki at ak juróom wàññal moom ko tere ak tey ñoo xam ne génnuñu Tuubaa mosuñoo gis koy tox xamuñu cigarette xeeñ loolu bëgg moo ko mën a ji ñëpp ko bàyyi parce que ñu bëgg d'accord avant ñu def loi bi ñoo fa ne moo tax bëgg dafa am doole moo tax su ngeen ma waxee bëgg Sëñ Tuubaa moom ngeen bëgg ma waxtaane ko il faut ma jaar ci wax leen bëgg mooy lan ba noppi bëgg itam mën a si ko firi lu dul c'est une définition par opposition à lim safaanoon rek lañ ko mën a firee muy ragal bëgg Sëñ Tuubaa nag dafa am doole Sëñ Kara ndax doole ji mooy waroon naa firi bëgg war a wax tuuti Sëñ Tuubaa waaye ginnaaw Sëñ Tuubaa ci bëgg doo mën a dox dama leen a bëgg a waxal trajectoire u Sëñ Tuubaa ci bëgg ci mbindam Sëñ Tuubaa nee na dama jóg lu ma séen mu may nurum ndox rek ma séen ci Rasulullaay ndax Rasulullaay moo di ndox mooy dund nee na bu ma séenee dex naan ko dëkkam ko mu jeex bu def teen xeebu mu ko lu ma séen rek dem te ba ca sa borom ne ma yow xanaa gisoo géej ngay sa tuxu yi rek fu ne nga dem fa di naan te yow na ngay naan lu man mënoo dem ci géej nen daal may tegtal géej nee na li ma gisee géej dafa ma koy sonn fekk na booba wane naa ci bëgg loo xam ne sama borom prévoiroon na ci li mu bind bi muy bind kaw ni bi univers bi prévoiroon na ne ku ko feesale noonu ci bëgg di nga déclencher benn mécanisme bu wax ak yow nee na bi ma feesalee kawnu bi ci ak bëgg nee na kawnu bi déclencher mécanisme boobu nee na kawnu bi wax ak man ci lisaanu aal ne ma yow kat xanaa xamu ne am na banque boo xam ne kenn toogoogu ca te ñu ngi xaar ko ca toog ndax li fekk toogee su ca àddina day jëm ci bon te du dëpp mukk jëm ci baax te yow nii yaa ca war a toog ndax yaa feesal kawnu bi ci ak bëgg moo tax message bii yow yaa ko moom gaawal nga dem toog ca banque boobee ma ne banque boobu nu mu tudd ñu ne ma mooy banque Xaadimu Rasuulillaahi loolu la Sëñ Tuubaa bind ne yaqoolu lisaanul xaali lii kun xadima man amaaka an ibdaali billaahi sa amaaka an ibdaali mooy wane doole sëy bi ndax àddina ku ne xam ne dafa nëx te mbir boo ko gënta teey boo ko téyee lu teey boo dongee boo téyee lu yëngu da nga koy gën a yëgal moo tax mu xamal ma ne man yow rek yaa yor loxo bu teey boobu
boo téyee adduna mi di jay jay di yëngu di nga ko teyal te rasulullah mënoo ko liggéeyal lu dul nga teyal adduna yaqulu lisaanul aali lii kun xadima man xamaate an ak daay bi laay sa nee na ma daal di jóg nag di wër nag ban boobu fu mu ne ak mooy lan boobu sëñ Tuubaa Ahmadu rek la ibnu Muhammadu ibnu Abibillahi di doomi Maam Mor Anta Sali ak Maam Jaara ndax Xaadimu Rasuul ji xàmmee bu ko ci boppam Abdullahi gi mu doon it xàmmee bu ko ci boppam kon Ahmadu dajee gut ak ñoom léegi nee na may wër nit ñu baax ni ba am ku ma wax te siyaare nga ma koy siyaare ne ma li ngay def du faj soxla si am xanaa xamul ne ak bëgg mouvement la laaj ma ne ko loolu mooy lan mu ne ma nit lu mu bëgg daa war a dox di ko jege nee na ma ne teg ne mu ne ak bëgg a gën a fort montagne bul defe ne boo doxee jëm ci montagne dañ lay jàll fort bëgg boo ko dóoree ci kaw montagne day yës nga jéggi ko nee na ma ne teg mu ne bëgg moo gën a fort am xunti bëgg boo ko dóoree ci xunti pont lay doon nga jéggi ko def doxal jëm ci li nga bëgg xanaa xamu ne boo àndee bëgg dara dara mën a gàllankoor bi man yuqaatibu nii fi zawri rawdati yii baytaani min xawli man bi noor fi amaat ñu ne ko kooku lu mu la wax mu ne zur man tuhibbu déplacé wul dem seeti ki nga bëgg wa in chattat bi ka daal ne même bu kër ga soree nga ne bu soree te loolu lu tal bi dama baax mu ne waxaale ni doom yi sëxlalu aw na nga xam ne montagne yi xunt yi bu mu la gàll bul ragal yooyu bëgg xamut ragal fenn la ne bëgg ne fii dama nee na ma ne teg digal na ma ne teg mu tere ma ñu ne ko lu mu la wax mu ne laa yamna'annaka bu'dun min ziyaarati bu la sori gàllankoor nee na wax boobu nag ma gën a ñor moom ndax jee wax lu mu ma digal la waaye jee wax daf ma identifier sama noon sama adversaire mooy ban mooy sori ginnaaw mooy gàllankoore nee na kon wax na ma làmb moom wax na ma bëre nga xam ne sori mooy sama noonu Sëñ Tuubaa ni muy firee wax moo garab laa yamna'annaka bu'dun min ziyaarati nee na nit daal nga xam ne kam bëgg du seet lu ko ca gàllankoor siyaare ko rek la war a def siyaare nag na ngeen ko jàppe comme un concept de mouvement déplacement la siyaare déplacement jógee fi nga ne ak wala jóge fi yow di siyaare ji feneen dégg nga wax ak keneen siyaare déplacement la mouvement la sëñ bi nee na ma daal di dugg ci làmb ji daal di dëkk sori ne ko ginnaaw yow laa war a bëree yow ak ci ñëw nee na bi ma ko dëkkee nee na mu dëkk ma nee na ma xool ko nee na mu doon ñaari mbër ndekete sori du benn mbër ñaar ñu ne ko ñaari mbër yi nu mu demee noonu mu ne sori distance physique mooy sama diggante bii ma ne Sénégal ak Madina ba yeneen fi di ne loolu genn sori la waaye googu garaawut ndax su may dox te taxawuma dina am si yéen nee na sori bi garaaw mooy meneen mbër yi ñu ne ko mooy ban mu ne junni at ak ñeenti téeméer yi dox sama diggante ak yonent loolu mooy distance métaphysique mooy temps nee na ki ma digal digalu ma rek ma dem Madina déedéet dama digal ma dajeeg yonent bi te yonent bi mi ngi ci junni at ak ñeenti téeméer ci ginnaaw kon li ma digal mooy man naa démystifier temps ba mën a jóge ci tey dem ci démb équation boobu mooy wax ji ndekete bëgg mën na lool da ngeen déglu li bëgg man naa jóge ci tey dem ci démb mu ne ginnaaw ku baax ama ko digal ndigal li daal mooy wane ne mën naa ne
ndigal li mooy wane ne mën naa nekk kon naa ko jéem nee na ma daal di jóg doxaleetuma kenn sama diggante yonent daal di koy dëgmal nag ci sama xol ak sama xalima ak sama yaram daal di koy dëgmal rek jox ko sama xol jox ko sama yaram jox ko sama xalima di ko liggéeyal guddi ak bëccëg la di ko jaamu yàlla nee na ba yàlla gis ne maa ngi commencé créer mouvement attention beneen yoon su ma waxtaan ak yéen dinaa leen wax créer mouvement lu tiis la nit dina dund ba faatu ba ñuy waxu mbaaxam te mësta provoqué dara ci àddina bi lépp day daw day xawe ci kawam day subir jëf yi waaye mënta créer jëf man bu ma ko wax ba ni woyofal ko mënta créer mouvement nee na ma commencé créer mouvement sama diggante ak yonent bi nee na sama borom ne ma ginnaaw def nga dara danaa def dara ñu ne ko lan mu ne li may def mooy yow léegi lu wadd ci sa xalima kenn du la ko jot leen directement lay wadd ci xolu yonent loolu moom may naa la ko mu karaama moo tax mu ne yubashirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati sana yi mi ngi reconnaître sori gi kon jege gi amagut waaye neexalub yàlla bi dugg na fii ba li jege na war a na jur mooy di jële ci man di yàq ci yow maa ngi koy am waaye nag loolu karaama la kat waaye li wér te wóor mooy situation réelle bi mooy sori gi moo fi nekk wa in kuntu an ardil madinati sana yi nee na sama borom ne maa la neexale lool nee na am neexal nag day sawarloo nit nee na ma gën a góorgóorlu nag man gën a góorgóorlu daal ne bërit nag daal ne kon xaar ma ñëw far dem Makka loolu la taxal mu bëgg na dem Makka ba mu ne ñokkee bëgg a dem Makka nag secret fere suñu borom nag wa lillaahi al-mashriqu wal maghribu fa aynamaa tawallaw fa thamma wajhu llaahi nga xam ne buntu daa am fële yonent ba jaar fa buntu am fii nga jaar fi yow sa yaram araam na ci mu tiim yonent bi ndax loolu wuute wut ak penku daje sow te kon àddina lay jot moo tax mu ne wax wala zi inqa jismi an ziyaarati jismi la wax sama jëmmi yaram yàlla araamal na mu tiim yonent bi moo tax man warumaa dem Makka ci sama yaram wala zi inqa jismi an ziyaarati waaye nag lakki lisaani loo kal xal bi sa wàll terewuñ sama làmmiñ terewuñu itam sama xol kon ma ne kon yéen bu leen amati soxla bu leen amati fu ngeen jëm foofa laa leen yebal bu ngeen demee bu leen yebalaatee ñëw leen waaye dellu leen zawal acca nee na xol beeg làmmeñ bi nag di baagante di dem di baagante di dem di baagante di dem ba mujj miin foofa miin leen wow sëñ Tuubaa nee na ku ma jëlal guddi dugal ma ci avion takk samay bët ci lëndëm yi sànni ma paara ma daanu fu la nekk fi yàlla bind nee na boo ma wàccee ci suuf foofee ma wàcc ca saasa xam naa yoon wi jëm ci yàlla yazuruka minni haysuma kuntu yaa mu'min ñu ne ko lan mu ne foo aadi waroon ñu ne ko lu ca tegu mu ne bil bushaaraati za tey xam naa yoon wi xamin woo xam ne léegi fu ma wàccee bu ñu takkoon samay bëtit sama orientation spatiale may na ma xam ci saasi fa yonent bi xam nga géométrie spatiale moo tax avion bi xam fi mu ne ci guddi gi nga dugg avion jëm fu sori guddi jot nga xam avion bi di wax ak ñoom bàyyi ko di wax ak ñoom jëm mën nga wax fi mu toll sëñ Tuubaa gën a xam géométrie spatiale boobu ndax moom nee na fu ma mën a wàcce ca saasa xam naa fi yonent bi ne mën naa jóge foofa dem ca moom yazuruka minni haysuma kuntu yaa mu'min fu'aadi wa ruuhi bil bushaaraati za tey nee na léegi nag jege gi amagut waaye bànneexu gise bi jural na ma beneen ndimbal lu ma yàlla defal mooy lan mooy su ma jógati dafa dem mbir mi du yàggee ñam daan yàggee dañ may taxañal yoon wi ndax bànneexu gise bee tax tey soo ree ngi fi ba tey waaye nag
sori amatut nag proportion yi mu doon am ci temps ak distance ndax lu sori da daan yàgg léegi nag lu sori yàggatul lu sori lu yàggatul nag la ñuy wax taxay rapport temps ak distance dañ na foofu bil mushaaraat sa tey mu ne ko yow kat yaa ngi avancé mu ne jëmuma foofu man damay jàll ginnaaw xam naa ne lii mën naa ne xaaral nee na man ne ca ba ci yàgg sama lépp ne sojjet àndandoo tuxu dem ne fa moom ma sës fi moom ñuy laalante dégg leen di Sëñ Tuubaa def waay yu jaawiruhu kulli xadiman loo bii surtout saa xurbin waxat kuntu saa nag dégg ngeen lool yëpp wax na ko sama lépp ne soo jeg dem tuxu fa moom ñuy laalante ma jege ko lool te fat bu leen fàtte ne dama koo sori wan moom du fàtte li xew da koy waxaale Sëñ Tuubaa moo honnête moo kiimaane moo honnête ñoo am lu kenn amut mais ñun dañ ko dul xool ñu ko dul xool dañu xaw a complexé dañuy déglu la neex waaye ñun li ñu am kenn amut ko Ceerno Ibra Faati mii rek kenn amut te ci sëñ bi la defaroo waaye dañuy wut yeneen nattukaay ba tax duñ ko ñemee natt ci àndaar yi mérito lu moo nu daal suñ ko ñemee woon a natt ci àndaar yooyu kon ba léegi laxasaay nañ di waaratu ci adduna bi di tuubal nit ñi di leen def yu mëri mais comme jàpp nañ ne li mu yor boo demee Nigéria yi am na fa da ngay découragé da ngay wax lu may waaraate ji doy waaye boo xamante ne mooy Ceerno ñu amul Nigéria kon kañ léegi dañu sensé leen da ngay gëm ne soxla nañ la loolu mooy suñu problème yu jaawiru woo kulli xadiman lahu bihi surtout saa xurbin waxat kuntu saa daal ñu ne ko xanaa nag léegi de doyal nga ma Mbàkke loolu de demoo mu ne doyal mu ne amul la mbir bu jeexut bu ca regg ñu ne ko lu ci des mu ne ginnaaw kii dama koo sori woon ci mboolem fànni sori sama borom di ma dimbali di ma ca xiir ba ma jege ko ba sama lépp di ko laal ñuy laalante mu ne am na lu dàq lool lu des ñu ne ko lan mu ne may moom muy man Sëñ Tuubaa moom dafa am ambition il est ambitieux ñu ne ko loolu mën naa ne mu ne waaw yi sayiru nii kal aali wa sax bi sarmadan wala xaada sirran xaaba an gal bi aalu ak sax bu ñoo yenent bi yi say ni kal aali mooy yàlla def na ma bokk ak moom deret wa sax bi mooy ñi bokk ak yenent bi pas-pas yàlla defal na ma bokk ak moom pas-pas kon man dereta ma ne ci man pas-pas ma ne ci moom mu ne ci man maay moom mooy man yàlla ne ma dew man du ma toll ni ma toll yow kii am lii ci jafe yow nga am ko ci mérite may seetaan ndax man kenn notuma danaa la xamal loo xam ne man yàlla dong naa ko xam ak yow wala xaada sirral xaaba an xëy yàlla rek sañ yàlla daal di may jox mbóot moo xam ne nee na moom yàlla moo ma ko xamal rek ak man ñoo ma ko xamal ñoo ko neexale ma ko ndax yonent bi moom fam ne ba ma fekk ko fa ak jagle ko fa teg man ñii nag ak góorgóorlu la ma yàlla sant ak i nattu may góorgóorlu ba ñëw di moom yàlla ne kon il faut que ma teg ci dara ne na tegal ci la bisabi kal aali sabi sa wali xaale sirral xaaba anday Sëñ Tuubaa noonu la dundee ak bëgg googu may ko ginnaaw mooy yonent bi mooy moom mu mën a doon xaddimu rasool ndax ku amul loolu mën a doon xaddimu rasool ndax xaddimu rasool mooy kiy donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaddimu rasool mooy kiy donn yonent bi déglu leen waxuma mbindaanu yonent bi walillaahi al-mashriqu wal maghribu fa aynama tawallaw fa samma wajhullaahi